asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waa ñoom ñoo ñëw ak yéen di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax waaw ku si nekk rek sama mbokku internet yi fekk naa la fi nga toog jox la loxo di la ziar bu baax waa tey ñu ñëw ak yéen nag suñu beneen recette ceebu yàpp comme ceebu yàpp daal la ñuy togg tey léegi soos dañ ciy def carotte ak haricot vert waaw ceebu yàpp siyeer bu am haricot vert ak carotte la ñuy togg tey waaw ndawal baa ngi nii pour gagner du temps raxas naa sama cin ba def ci sama diwlin ba pare léegi diwlin bi tàng na léegi raxas naa sama ndawal ak ndox ak xorom ba mu set léegi dama koy fas yéene rosi incha allah bisimilah. waaw léegi nii noonu def naa sama ndawal léegi lii soble la soble bu doy après laaj daggate laaj ak kaani tëmbal benn ak sama poivron vert bi léegi moom laay fas yéene def ci rosi bi nii. ceebu yàpp moom day doon dañ ci taamu soble léegi su ma ko defee day ànd ak moom nag ñu ci sànni tamit tuuti xorom rek parce que ndawal bi raxasoon naa ko ak xorom ba pare xorom moom mooy base bi yëpp bu amul dara du sax waaw léegi nii laa koy fas yéene def nag bàyyi ko nii nag ba ci kanam ba mu fer ay 15 minutes yooyu ma ñuy xoolaat léegi mu ngi noonu ba tey def na xonk bi encore ñu bàyyi ko ba soble bi xonk ci ànd ak ndawal bi yëpp ñu soog a ñëw des na ba léegi waaw mu ngi noonu gis ngeen soble bi xonk na ndawal bi tamit xonk na doore na bokk comme ça fas yéene ñurub nag léegi comme que kilo ceeb rek laay sóor damay kii litre ak xaaj pour luy ñoral ndawal bi luy ñoral ndawal bi rek waaw sama nokkos ceebu yàpp ngi noonu am na poivron vert am na laaj am na oignon vert am na sedano am na kaani après day am poobar am na lépp waaw am na lépp a ngi si biir waaw def naa tamit laurier am na laurier noonu damay ñëw léegi mixé ko daal di koy nokkos waaw mu ngi noonu sama ñuru baax na léegi comme ni ma leen ko waxee sama nokkos a ngi nii am na soble am na laurier am na lépp luy dem ci nokkos ceebu yàpp rek mu ngi fi am na sedano am na kaani am na laaj am na poobar am na saf-safal bi à base de laurier ak léegi moom laay fas yéene def ni su ma paree su nokkos bi ñoree tuuti rek ma daal di ñëw nag daal di suur ceebu yàpp nag lañu wax soble bi day bari nokkos bi saf saab waaw maa ngi fas yéene togg sama soos soble bi tamit nokkos baa ngi ni def naa ko poivron laaj kaani poobar oignon vert sedano lépp a ngi si biir léegi mu ngi nii tey naa sama ceeb ba pare damay fas yéene sóor nag parce que lépp ba pare na nokkos bi ñor na sóor naa yëngal ba maase daal di wàññi sa ko ba mu yem yeeg 20 rek 20 minutes ak 15 à 20 minutes nga ñëw xoolaat waaw sama carotte ak sama haricot tamit ñu ngi def naa ko soble parce que fii naa ko dama ko fay ci micro-ondes bi léegi def naa ko damay ñëw léegi def sama saf-safal lépp luy dem ci nokkos bi rek sama saf-safal la ñu amoon na kaani am na laaj tamit am na ci léegi dama ciy def vinaigre ak moutarde kanam tuuti xaar tuuti rek ma def ci vinaigre ak moutarde léegi mu ngi noonu def naa sama kuddu moutarde ak tuuti asiko ñu ci sànni tuuti vinaigre rek luy tolloo kuddu café tuuti rek nga def naa ci asiko wàññi gaz bi ba soosu kii bi ak kii bi yëpp ànd soble bi ak kii bi yëpp ànd
waaw mooy ni léegi nag damay fas yéene jekki première jekki xool muus na léegi si kanam tuuti damay ñëwaat jekkiwaat deuxième jekki soo ko yàq. waaw mi ngi noonu seen ceeb yàpp ñi noonu jekkiwaat naa ko ñor na xomm may ñëw nag daal leen ko yàqal leen seen ceeb yàpp ne mu dooree waaw may ñëw léegi yàqal leen seen ceeb yàpp insha allahu rabbi. waaw waañu ma ngi noonu seen ceeb yàpp ngi noonu masha allah mu ngi noonu pare na waaw di leen ko yàqal yéen ñëpp nag fàttewuma kenn waaw ceeb bi gaaw na waaw neex na saf na waaw ñu leen di sant di leen gërëm di leen wax nag bu leen fàtte di abonné di aimer suñu di partage suñu chaîne vidéo di leen jaajëfal nag yéen ñëpp nag